nukkandeem yooyu du am ci duñu dëkkat yi fii du Sénégal fii Gambia la yu nukkandeem yooyu da ngeen dee caaxaan waaye yooyu fii du am Sénégal yi am Sénégal yu nukkandeem yooyu du am fii Gambien yi sakku gis nga bu doon Gambi nga ne barke alxuraanu karim bu Gambien yi génnee naan hay Wally Seck ku ko laal dañoo nukkandeem Wally Seck dañoo ku ko laal ñu nukkandeem suma bakken bi lay joxe kon di nga rëcc waaye sénégalais yi nga xam ne ñi lay dem xeexali sax ñi naan Wally Seck ñi naan xola ñi naan Wally Seul ñoo la gën a iñaane bu ñu sañoon ñu toroxal la ma leeralaatal la sëñ Pape Wally Seck wax na ko devant tous les sénégalais ñii di ngawti ñoo xamul ñenn ñi yéene ko safaan mais moom xam na boppam xam na li mu doon lu sénégalais di naan Wally Seck bul ñëwaat Sénégal wala Wally Seck moytul moom xam na boppam te lii waajaloon na ko xam nga di nga am yenn ñaanu waajur balaa dara di la arrivé sunu borom dala koy won avant nga jël say matuwaay xam nga bu ñu doon ngawti ne Wally Seck voyage mi muy def Amérique ak France ak Dubaï ndeke ngandi trafiquant de drogue la nit ñi tiit bu ñu ne woon am na benn usine buy defar ay naka sudul noonu ci biir Sénégal Wally Seck moo ko moom ñu tiit bu ñu ne woon Wally Seck jàpp nañ ko ca aéroport valise xaalis bu bon ñu tiit mais Wally Seck wax na sénégalais yi lan moo xew si lu mu jot a wax ñun ci loolu la ñuy sukkandiku dafa des ni ka kay ñun lu ñuy alerter mooy néewal doole buñ ko bëgg néewal doole parce que nee naa la sànq ci biir exemple nguur ku mu bëgg néewal doole dalay néewal doole ay seeni juge ànd si seeni procureur ànd si te ñii jiite tey nguur gi benn ci Ousmane Sonko dafa jàppoon ni képp ku àndut ak moom dana def ak yow faas amu ci gàcce dina maslaa ak yow di la ree nii mais bu la jàppee da lay lekk loolu si deret bi la nekk est-ce que da nga xool ay vidéo Ousmane Sonko benn jour mu ngi dem Ndar di wax benn policier bu jigéen ñëw di wax lan la ko wax mais madame laisse-nous terminer waay mu yuuxu jigéen ak waxam yi insolent yi mu wax si biir Sénégal parce que xol bi mooy wax il est comme ça kenn mun si dara munul nëbb boppam ni mu mel à chaque fois loolu lay wane mooy ba muy naan Ousmane Sonko ku ne nitu fitna la maa tey am na ñoo xam ne Sénégal boo leen xoole seen kanam xam ne duñu ay nitu fitna xamuñu wax lu ñaaw benn Pape Djibril Fall boo ko xoolee Sénégal yar bi ñu def ci moom munul wax ba saaga munul wax ba wax kàddu goo xamante ni ñëpp dinañ ne subhanallah parce que am na éducation bi au fond ci biir moom mais Ousmane Sonko suis désolé amu ko Diomaye Faye bee boo ko xoolee lu mu bëgg Sonko musul wax nga jékki doon na subhanallah parce que def nañ ci moom éducation mu ngi ci boppam mais amut ci Sonko ni mu mel mu ngi koy won sénégalais yi tous les jours ba mu nekkee tey au pouvoir muy xupp nit ñi dinaa ñii di wax di ngeen noppi maa waroon nekk président bu ma nekkoon yéen ñëpp du ngeen wax xoola loolu yàlla sàkk doomu aadama yi def si ñoom seen gémmiñ ñuy wax nga ne yow boo nekkoon président du ñu wax yaay kan te yow nga wax fi ba béy génn sa gémmiñ bi léegi mu ne day tere nit ñi ñu wax pour quelle raison dafa nekk yàlla dafa nekk yonenti lan la ko fi nit ñi wax wala def ba muy xëy di mere nit ñi te mu fi wax dictionnaire la fi teg Ousmane Sonko ba mu nekkee opposition lu mu fi wax amagul ku nekk Sénégal ku ko fi waxagum virgule bi ba ñu toogee fii ne ko Ousmane Sonko ndaw yi nekk si réseaux sociaux yi di saaga di mer lu mu tontu vidéo yi ma tegal leen ko wala lan dafa ne ndaw ñi loolu la ñu am parce que buntu xatal bu ñu leen di buntu xatal coono bi ñu leen di teg loolu la ñu am réseaux sociaux la ñu am tey ñan la teg jox leen ay poste ñan ñoo yoroon mafia kàcc-kàcc xaw ma lan ak lan moo nekkoon mafia kàcc-kàcc di staff ay nit di saaga ñooñu la fal tey léegi ñooñu mën nañu tere sénégalais nañu wax seen soxla ak wax lu ñu sentir seen biir xol ku moom Sénégal ku moom liberté nit ñi
Wally Ballago Seck ba mu defee sortem bi démb lu mu wax dafa leer dafa ni man je suis à la disposition de la justice ku wax loolu dawul justice ku wax loolu ragalul wuy ji kon pour ñi naan bu mu ñëwaat ak bul ñibbi Wally deful ci xelam ne day jaar Gambie day toog Dubaï bu toogee Dubaï lu mu fay def sa jabar mu ngi Sénégal sa doom mu ngi Sénégal nga juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal cosaanoo Sénégal ay kañe bëgg la xañ Sénégal nga ne da ngay gàddaay génn Sénégal loolu nekkul ci Wally Ballago Seck day dëggal boppam mu ñibbeeg Sénégal ak jàmm buñ ko convoqué mu dem mu wuy ji ak jàmm mais acharnement bi la ñuy bañ jaay doole buñ ko bëgg teg bi la Sénégalais di bañ moom wax na démb lu xew moom moo jënd otom bitim réew fay dédouanement ay millions des millions bu doon ba mu jëlee oto bitim réew sax fayu douane ñu ne ko fayoo woon douane da nga def trafic à la rigueur mais yor na ay këyitam ko fay na douane presque 40 et quelques millions moo ko wax doomu président de la république gis oto bi bëgg ko nee naa la démb Pape Mbaye boo gisee oto bëgg ko Wally Seck mun na la ko jaay 50 000 francs CFA mais boo nekkoon doomu président de la république nga bëgg oto bi non du la ko jaay 50 000 jamais parce que xam na doomu président nag alal kese la nga wax ko ñàkk dee tey bu doomu Ousmane Sonko demoon marché du port ñu teg fa iPhone 12 muy jar 50 000 bu Ousmane Sonko gaaree otom doomam bi wàcc ñu ñëw mu ne téléphone bi ñaata duñ ko ne 50 000 dinañ ko ne joxeel 200 000 day yëkkati fay parce que doole yi du bokk xam ngeen liñ la waxul waay waa léegi bu jëlee oto bi mu jaay kooku wax na ko ci biir wax bu doon affaire lu xër moo ko ci taxoon a jóg malet lañ koy jox mu fees dell ki billet 10 000 10 000 10 000 mu dem gàddu dugal ci këram mais chèque bind décharge mu denc état bi toog tey duñu ne Wally Seck fekk ñu ko fu muy fay ay impôt ak yeneen fay na lépp loolu yëpp pour doon di daw coow mais dam leen ni encore une fois état bi am na leneen lu mu war a jàkkaarlool jamono ji lu dul di toroxal ay doomu réewam rawatina des références tey lan moo nekkoon wareefu état bu Sénégal xeex ak ndox mii di sonal askan bi ak xiif bii di sonal askan bi ak mar wii di sonal askan wi ak ndaw ñii di jël bés bu ne gaal di jéem a génn réew mi ndax tumuranke bi nekk Sénégal dañu waroon xool loolu lan moo tax ñun ñu falu ndaw ñi fal ñu ne woon leen toog leen ndaw ñi di dee barki démb Mauritanie keroog Tamba barki démb Kër Massar chaque jour dee ñu war a defaat loolu jàngat toogu ñoon fii ne dañuy defaraat justice bi ñan lañ fi woo ay Baara Ndiaye mais ban Sénégal la ñu nekk on nous parle réforme de la justice ñuy jëli ci ay Baara Ndiaye koo xam ne 1+1 xamu ko jamono jooju yaa ngi bàyyi université Cheikh Anta Diop ay étudiants yoo xam ne ñu ngi jàng mbirub justice invité woo ñoo ñu jox ay Baara Ndiaye ak ay Clédor Sène fa ngeen di xamee ne Sénégal yàqu na yàlla sunu borom dëgg la bëgg sëñ bi fan la sénégalais yi war a continuer di ñàkk yaakaar ci seen réew sorti Ousmane Sonko tey bii jóge Sénégal ñëw ci diaspora bi waroon jàkkaarloog waa diaspora waroon leen rassurer ne bépp doomu sénégalais bu nekk Europe am jafe-jafe passeport jënd nañu machine yu bees tàq sa passeport léegi du def 1 semaine. Italie bii mu taxaw waa Italie toog nañu 4 mois mënuñu am passeport est-ce que xam nga loolu ñu ngi may dégg moodu yi nekk Italie am nañu ci toog 1 an mënuñu am passeport ñu ngi may dégg premier ministre ñëw ba foofu waroon dox ci jafe-jafe yooyu ñaata sénégalais la ñu rey Italie ci 6 mois yi passé premier ministre waroon ñëw jàkkaarloog autorité italien yi ne leen sunu doomu réew yi ngeen di faat ngeen teg ko fan te Sénégal ngi ne rey ñu fa benn italien ana sunu sécurité yi doom déggu leen ko ñëw joxe xaalis France joxe xaalis Belgique joxe xaalis yeneen dëkk ñu dajale ay bus fay si ay millions xaalisu askanu Sénégal dajale si benn stade loué stade bi fay ko toog foofu waxuñu fa benn programme buy jëmale Sénégal kanam lu dul diaspora bond ak
moodu bondu abal leen ñu xaalis mais yow ñii kan nañu yëpp ma gis des fanatiques ay nit yoo xamante ni laisse tomber mooy li ma wax ay xar fu Ousmane Sonko toogoon fauteuilam jóg ay nit ñëw toog naan ziyaare leen fii la Sonko toogoon lii mbaa jàmm la fii la Sonko toogoon ziyaare leen ko ñëw leen ziyaar fu Sonko toogoon dañuy topp affaire fanatique ba commencé nekk ay dof Sénégal ñu ko war a jiite ñu ko war a doxal ñu ngi fii nekk ay nit ñii benn chance la ñu amoon dugg si au pouvoir ñu manipuler ay ndaw mais xam nga ni Sénégal gii ñi fal Bassirou Diomaye Faye du Pastef yoo xam nga loolu journaliste yi tey nekk Sénégal di jooy ñu si ñëpp Bassirou Diomaye Faye lañ voté parce que yaakaaroon nañ changement mais xam nga suba bu élection amaatee journaliste amul booy gis Sénégal mu voté Bassirou Diomaye Faye ak Sonko doo ko gis dawalkatu cak-cak yi di rey seen bopp ñoom ñëpp Bassirou Diomaye Faye lañ voté loon mais bu élection amoon suba benn borom cak-cak doo gis mu voté marchand ambulant yi ngay gis commerçant yi nekkoon ay port ñoom ñëpp dégagé nañ leen foofu bu élection amoon suba ñoom ñëpp kenn du leen voté ñi àndaloon Barthélemy Diaz ak ñoom Khalifa Sall ñoom ñëpp Sonko ak Diomaye lañ voté bu élection amoon toon suba duñ ko voté ba si ñoom Assane Diouf baar bi dafa changé sëñ Pape parce que le problème moo nekk Sénégal moo neex a ma riirandoo bu nit ñi jékkee-jékkee génne tissu bu weex da ngay gis ñëpp di jënd tissu bu weex loolu sénégalais moo mel noonu Sonko ci boppam li ko andi tey Italie c'est de la politique mu ngi natt doolem mais natt doole nag foo génnee xaalis askan wi wuyu si la kenn déggul fii si diaspora bi France ñu ne patriote bu bëgg a dem Italie da ngay andi 30 euros pour yéeg bus amul dañ leen tegal ay bus fay bus yi yóbbu leen jox leen lekk jox leen naan ci xaalisu Sénégal jamono jooju ay sénégalais ñu ngi biir Sénégal mu ñu xëy suba ndékki démb yaa ngi gis ay xale yi toog ay seeni boutique di génn ay nit yoo xam ne ñu ngi feebar ñu ngi naan ana jabaru président bi ana jabaru premier ministre bi gisuñu leen askan wi sentiruñ leen ñoonte dëgg ñii nekk tey si inondation bi nañu wax ban ministre lañ fa gis kan lañ fa gis nga yaakaar ni ñooñu bu dee ay nit la nu suba bu élection ñëwee ñooñu dañuy toog naan dañuy votel ñi après la ñuy comprendre te yoon la Ousmane Sonko dañ ko condamné woon mu ne àndul ci condamnation bi ñu dem cour suprême dëggal condamnation bi Kaliphone moo tax 2029 Ousmane Sonko dañ ko disqualifié munul nekk candidat ci benn côté te Bassirou Diomaye Faye bii di nelaw di yeewu mel ni statut ci palais bi sénégalais xam nga ni daal nañu leneen ku dul falaat Bassirou Diomaye Faye fu mu ne nii Sénégal yi di xool kan moo baaxaat ci Sénégal daa dénk Sénégal be mu bismillah mani non yow waxal benn 3 minutes ma sangu nga développé benn 3 minutes non man kay dama ñëw les 4h30 non développé sangu rek nga développé yow kay tey égalil rek non demal da nga doon wax yow sa wax jëm non damay dem il est 4h kii xam nga waaw kon xaaral kon ma développé ma wax ko sénégalais yi nga xool seen bopp déglu ma waaw yow débattre rek moo gën parce que man toog fii di wax politique yow boo xoolee sax gëj naa wax politique parce que da ngay bàyyi sénégalais ñoom ñoo ko fi di dee jamono ji waa xam nga man li ma doon wax mooy yow mën nañoo bañ a bokk gis-gis ci Wally Seck na dem ak na toog mais dama bëgg nga déglu bu baax li may wax man dëgg la Wally Seck doomu sénégalais la am na droit dem Sénégal man mii sax man am naa droit dem Sénégal parce que doomu sénégalais laa kenn ëppalewu ma fa Sénégal kenn moomu ko seen maam yi moomuñu ko ndax bi dee jotee seen yàllaa buub seen maam yëpp ñu yóbbu leen yombal xiyaam ñoom it dañuy dee ba fa Sénégal kon Sénégal kenn moomu ko yàllaa ko moom mais tey yàlla mi nga xam ne moom Sénégal mooy xool ba xam ne dëkk bi du dëkk bu baax pour yow mu jëlee la fa Wally Seck tey am na droit dugg biir Sénégal def fa lu ko neex mais pour jàmmam ak kiiwam sécurité boppam foofu laa waxee dama ne su dee mandat d'arrêt bii dëgg la su Wally wàccee parce que loolu la ñëpp wax man laay fi ma dégg loolu lañ wax ñu ne mandat d'arrêt international lañ ko jox te Omaro dëggal na ko nee na dañ koo bëgg a toroxal mandat d'arrêt nag mooy su wàccee aéroport lañ nañ ko dem jàppi te gis nga ku ñu mës a téye mandat d'arrêt aéroport mandat dépôt lañ ciy teg
mandat dépôt nag mooy 3 mois wala 4 mois wala 6 mois dama ne une semaine sax biir kaso dafa ëpp ci Wally Seck munu ko encaisser man xam naa Wally ban façon nit la man Wally Seck une semaine ku ko mën a xool di ko tëj une semaine de kaso sax loolu dafa ëpp yaa ngi dégg su dee loolu du dëgg joxuñu ko mandat d'arrêt na dem jël ay bagaasam ñibbiwaat Sénégal toog ànd ak njabootam toog xaar ba justice woo ko mu continuer liggéeyam toppatoo soxlaam mais su dee dañ ko wax mandat d'arrêt pour su wàccee Sénégal ñu jàpp ko barke alxuraanu karim dama koy waat maa ngi koy waat ci yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ma sàkk bés bu nee cëpp biir Sénégal dinañ toogati ci live di yuuxóoti di kaddi di prier que supp jalañ te dara du ci dikk parce que xam nga lu xew affaire oto yi ñu naan moom lañ koy toppee dañ koy teg fële dinañ ko sosal ay sos yoo xam ne dinañ ko jiin yoo xam ne parce que yaa ngi dégg ñu naan ay affaire yi kër ñii naan affaire yi xaalis ñii naan ay affaire u nàngam ñii naan ay affaire u blanchissement d'argent ñii naan ay affaire u sacrifice lu ne la ñuy jël yàpp ko ci boppam bi lu ne la ñuy jël yàpp ko ci boppam bi te bu boobaa la ko fay génnee parce que bu ñu xoolee ba xam ne sénégalais yi fàtte nañ Wally parce que sénégalais dafa gaaw a fàtte gis nga xas yi ma leen xas tey bu ñuy nelaw bu ñu yeewoo fàtte ko bu ma yeewaatu waatee suba ne leen sénégalais yéen a baax ñu dugg naa ma mbaaye xol bu rafet nga yor mbaaye dangaa baax fi mu ne ñoom ñëpp jéppi nañ ma mere nañ ma parce que yekk naa leen xame wax naa leen la seen maam yi daan dundee fi mu ne tey sénégalais bu nelaw jéppi mbaaye ay nelawaale parce que dëgg gii ma leen wax dama leen xas ba ñu ràpp fi mu ne mere nañ ma waaye bu ñu yeewoo bu ñu taalee live mu ñëw ambiance ñoom ñëpp reetaan def ay demande ndaa ma mbaaye xol bee rafet mbaaye daf ñoo bëgg mbaaye nangama nangam xam naa leen sénégalais daa gaaw a fàtte dañuy téye Wally Seck bu dee cëpp ci aéroport bi buñ ko téyee sénégalais jooy benn fan ñaari fan yow nga taal sa live yuuxu ma yuuxu Kaliphone beneen programme bu gën a rëy boobu ñëw ñu fàtte doomu jàmbur ji sëgam Ousmane Sonko mii ñëwoon pare ngeen ñu ne waaw pare ngeen ñu ne waaw xale yi naan soo ko laalee ba ko bañ ko ne ràpp ci kaso bi Ousmane Sonko sax ku ko fa yeewoon ne ko sénégalais yi ñu ngi dund ba tey du la gëm dañ ko faa fàtte sénégalais day gaaw a fàtte sénégalais coow lay bari rek waaye bu desee lu dul joxe seen bakken dee dañuy daw res suñ ko naree indil problème nag mu leer na ni su demee ñu jàpp ko toroxal ko parce que dañ koy téye ba pare di ko tuumaal yoo xam ne defu ko lu ne ñu inculpé xam nga démb ñu ngi wax affaire oto tey ñu ngi wax ay affaire 125 milliards leneen ak leneen di génn Kaliphone man day wax ji laa wax a jaaraama man sama wax buggu cee sori parce que fi mu nekk nii boo waxee dama mal placé su ma waxee ñu ne moom li mu wax kat waa waru koo wax li mu wax nangama nangam waaye dama bëgg mani su dee nag parce que man dara wóoruguma su dee mandat d'arrêt international bi dëgg la te xam naa ne Wally Seck tey génn bii mu génn démb ci xaaju guddi gi ni mu waxee Wally nelawul man am na ñu ma woo téléphone ñu ko jege ñoo xam ne buñ ko musaana woo sax danaan bërët toog wala mu taxaw woo nañ ko jotuñu ko woo man message ma ne ma mbaaye ñun ñu ngi woo Wally ba tey mënuñu koo jot mënuñu koo nangama nangam kon Wally nekkul ci jàmm te moom xam na ni nekkul ci jàmm te ñii nar koo toroxal dañoo jóg pour toroxal ko dañoo jóg pour dagg ay laafam te bu ñu daggee ay laafam ñu ngay demaat ca yeneen artistes ya demati ci ñu ne Sénégal bawuñu kenn iñaan la ñu jugte di xasse naan dafay yéen blanchissement d'argent kuñ ciy tëj lan mooy blanchissement d'argent yéen kay bu doon blanchissement d'argent ñiy taxaw blanchissement d'argent daa weesu ay nit taxaw woo nit ñi ne leen dama leen di jaay passeport àjjana ñu naan soxna Faama Maay soxna Mbeen Mbaay ñu ngi nii toog dañuy natt sax ween wu jot juróom-ñaar téeméer buñ ko nattee ba mu pare léegi nañuy ñékki-ñékki rek su ko defee sëriñ bi ñëw soxna Faama Maay sa passeport àjjanaa ngi nii ñëpp dañuy natt ba kind ajub ruu boo waree dee ci at mi dañuy aj sa ruu da ngay joxe ñeent téeméer wala juróom-ñaar téeméer soo joxee juróom-ñaar téeméer ñu ne soxna Faama Maay ni nga natt ba pare ñu ne la sa passeport àjjanaa ngi ñun ñëpp a ngi yor suñu passeport àjjana téye ñu ko dañuy dee rek su ko defee buñ malaaka ñu ne la passeport àjjana maa ngi nii kii nañ ko dëkk boo xam ne nit ñi dañoo dof di gëm xeetu gëm-gëm yooyu ñu leen di nax ñooñu di leen nax di leen nattuloo tey bu gouvernement bi tegu woon ci yoon ñooñu lay njëkk a tëj alalu askan wi bu dee ku ko lekk ñu tëj la ñi ñu war a dem tëji mooy ñi nga xam ne ñooy fekk nit ñi ñu toog liggéey bay bëgg a dee xamuñu dara yi wuñu ñu naan leen passeportu àjjanaa ngi nii ngeen di natt par juróom-ñaar téeméer par semaine ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jàpp mooy ñi nga xam ne dañoo fekk population bi nekk ay dof yeewuwuñu ñu ñëw naan leen bu ngeen deewee ñu yóbbu leen àjjana lu population bi liggéey jox leen ko ñooñu ñoo nekk ci blanchissement d'argent waaye ñooñu kenn du leen laal parce que ay kumba am nday lañu
Seck mooy kumba amul ndey moom la ñuy bëgg a kii waaye xam nga ne gis ngeen vidéo boobu yëpp maire bi sol lu bële naa soxna Fama Maay soxna mu wone Maay ñun ñëpp ñu ngi nii toog ñi passeport àjjana dañuy jotum ruu ñu ne ko luy jotum ruu mu ne boo waree nekk ci at mi dañuy jot sam ruu buñ jotee sam ruu ngay natt ñoom-ñaar téeméer boo nattee ñoom-ñaar téeméer bu ñoom-ñaar téeméeri matin dañ la naan soxna Fama Maay nga ne waa ñu ne sa passeport àjjana gi dof yooyu ñoo jur dof yi dof yooyu ñoo jur dof yi dof yi nag boole kook iñaan boole kook soxor bu ñu sàgganee Kaliphone li ma xam dama ko xam Kali man sénégalais yi dañ maa pexeel sénégalais yi seen maam yee ma pexeloon ak seen ndey yeeg seen tànt yi 2008 waaye man ci mbëggeelu yàlla ak mbaaxu yàlla ak yërmandeem yàlla moo ma muccal yëkkati ma ne ma coppet yóbbu ma ci dëkk góor ñu baax ñi muy tubaab yu baax yii teg ma fa may dund sama jàmm ba am seeni passeport dëkk bu ma neex fanaan fu ma neex yeewu maa ngi ni tëdd Dubaay ci sama hôtel nekk ci sama jàmm waaye dama la ne dëggam man maa rëcc ci pexe sénégalais yi xam naa jikkoy sénégalais xam naa seeni pexe li ki waykat ba naan bañu ma leen de bañu ma sénégalais waaye dama leen ragal yaa bimbam yaay booy bañu ma leen dama leen ragal man dama ragal sénégalais waaye bañu ma leen seen pexe googu nag caay-caay googu ba tey mi ngi fi parce que la seen maam ya amoon dañ koo bàyyi doon wuñ ci dara iñaan gi lañu doon ak soxor geeg def lu bon li te ñii sët yi nekk fii génération bi ñoo gën a soxor parce que dañoo boole ndóol maam yu njëkk ña sax soxoroon nañ waaye ndóoluñu dañ daan defar ay laaxu ngurbaan wala ñu defar cere càq yeewu ndékkee faga daga bu ngoon gi jotee ñu lekk seen ceeb ñu añee seen ceebu keccax guddi gi ñu reeree seen laaxu Dakar waaye ñii nag añuñu reeruñu dóoruñu fayuñu li ñu am yépp ñu ngi ko teg ci bëtu borom alal yi li ñu ñàkk lépp seen àddina bépp ñu ngi ko teg ci bëtu borom alal yi ku ñu gis nga liggéey sénégalais yi dañoo iñaan bi bu ñu la gisee nga liggéey daan sa doole pour ñoom kenn waruta am teraanga man mii sax damay jékki-jékki toog moo tax léegi sama teraanga waneetuma ci dara yi ma daan def di ñëw Dubaay di génne xaalis bi di teg di wane di jënd parce que da ngay def say xaalis mu leer la ni yaa ko moom nga gis benn dof boo xam ne day message waa sëñ Pape na nga def yaa ngi ci jàmm waaye yow sa alal ji bari na de waaye yow looy liggéey ma ne la duul ratt sa xuuru bàyyi laay liggéey ñoom pour ñoom kenn mën ta liggéey yow looy liggéey ba am sa xaalis bi sëñ Pape man la duul ratt sa xuuru bàyyi laay liggéey dañu soxor ba pour ñoom nit waruta liggéey nit waruta am lu lew nit waruta am teraanga te fi mu nekk nii nag coono googu ñu teg Wally Seck nii bët boobu ñu ko teg tant que li ñu bëgg amul këram googu joxoñ biir ñu Ouest Foire tegu ci kaw tali bi saa bu ñu yéegi ci jakarta yi yéeg ci njege njaay yeeg kalandoo yi di ko seen xol yi di dagg oto yu rafet yi Wally Seck di yéeg saa bu ñu xisee seen xol yi di dagg ñu bëgg 1000 francs amuñu 2000 di gis ñuy baatere Wally Seck ay millions tant que loolu dakkul duñ la bàyyi tant que loolu dakkul duñu may Wally Seck jàmm Wally nag su bëggee jàmm na jël ay bagaasam su dee woowuñu ko su dee amul mandat d'arrêt mu ñibbi Sénégal ci jàmm ak salaam bu demee bu ko président woowee wala gouverneur wala procureur mu dem wuy ji leen waaye su dee dañ ko def mandat d'arrêt international pour bu wàccee aéroport ñu jàpp ko barke alxuraanu karim bu tegee tànkam Sénégal dootu ko defati sàll ngaari ba subaam jàmm maa ngi sangu ji man yàlla na sa jàmm yàgg. waaw yow nga ne sëñ Pape maa ngi lay laaj yaa ngi daw passeport ajana bi ñan ñoo koy jaay foofu sëñ Pape maa ngi la doon laaj passeport ajana bi nga naan meer